صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة yaa ñu ngi lay nuyu. waaw la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mooy sant sama ndey si bu baax sant si Abdou Karim Mbacke borom waxee ak laa sant suñu sëriñ Abdoulaye Wade bu baax di sant nag seen Sidi Moutar di ko sant bu baax di ko gërëm di sant nag ku sant Mbacke Mbacke rek nga nekk Mbacke rek man yaaw jaa maa ngi sant bu baax di la gërëm waaw ak képp koo xam féete nga waa kër Sëriñ Tuubaa maa ngi sant bu baax di la gërëm waaw yow xam nañ sa diggante ak si tedd bi sëñ Abdou Karim lan nga ñu mën a wax sa diggante ak moom. waaw xam nga ni man moom sëñ bi moom mënu ma loolu di ko ñaanal yàlla war a gudd fan ndaxte sëñ bi def na si man loo xam ne nii def na si man loo xam ne lu yéeme la moo tax su ma gisee yenn kàddu yu ñaaw bu di ko gis ay nit di ko wax man loolu daf may jaaxal man su ma man yaaw su ma mënu wax see wax ju rafet ñoo mënu ma du wax see wax ju ñaaw day rafet rek xam la ak yeneen kilifa yoo xam ne nii ku mel ni as ndaw borom dikk maar Mbacke Samb parce que ñoom ñu suñu dañu maa bëgg seen bopp kon boog ñoom mënu ñëw jël ñu bëgg la seen bopp ba rek ñu ne tiimal ak ay micro ñu naan la xasal di wala waxal nit ñu ñaaw xanaa kay erreur am nga tooñ mi rek te boo ma tooñee sax boo avant may minute ñoom sax boo ma tooñee sax waaw ma daw coopération tuuti mais man tam ma di wax nit lu ñaaw quoi mais comme man lu gars yi di joobee noonu ay wax nit ku ñaaw garder ay vie ay man ma joobee noonu man daal ba may laaj mais sa diggante ak sëñ bi lan la laaj bëggoon nga wax ni. waaw si sëñ Abdou Karim Mbacke yàlla moo ma boole ak moom. sëñ Abdou Karim yàlla moo ma boole ak moom boole ma ak ay njabootam ba man tout le temps bu ma nit ki ne carte téléphone ni ma yaay dama lay interview su ma ko xalaatee dama ne bu yóbboo naa wax ji rafet ndax su ma wax ji ñaaw moom ay nitam dañ koy jotee wala mu dégg ko te kon du ko neex. moo tax man di ma yàlla boole moom ba léegi ma jébal ak moom ma jébal si moom ba sama doom mu tudd Abdoulaye jébbalu sama soxna jébbalu ak sama doom mu tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jébbalu si moom kon mënuma lu di ñaan yàlla bàyyi Karim bépp doomu aadama boobu buy teg tànkam Touba ji wala Ndindi ji yaakaar ji mu am ba ñëw fi rek yàlla na ko yàlla sotti ba lépp réussir si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam si barke Alxuraan Karim wàllum li ñuy wax hôpital bu bees bi nga xam ne ni barke de Mor Ndiaye la ko nekk Sall immigré loolu rafetul la kon kon nag dëgg si yàlla nit ki moom bu defee lu baax Touba bi wax ko def ko lu baax yaa ngi mais doguma la boo rafetloo hôpital ba pare manqué ndox mi fi nekk bu commencé nekk te màggal bi ñëwagul loo siy wax. non loolu man loolu gënul ma man mu dugg seen Touba gis seen affaire man gënul ma man xam nga tey am na boo xasee ba am yenn tur yi am yenn kilifa yoo xam ne dañ laa bëgg mënoo wax ci ñaaw. non mais du ñaaw mais doguma la mais au moins nga wax état bi lan nga leen di wax ci ndox mi. état bi de man de wax dëgg Sall Macky Sall man moom sama nit la woon depuis jamono Ablaye Wade te moom si jëmmam daf maa bëgg daf maa bëgg moom te tey bu ko neexoon keroog muy am audience ak Ablaye Wade su ma ko nee yóbbu ma si Ablaye Wade du ko lijjanti keroog ma jaaxle ma ne dama bëgg nga yóbbu ma si Ablaye Wade bu mu xëy na ma Pape Samb bu ko woo téléphone c'est la amee sama audience bi yaa te man nag monsieur le président Macky Sall jabar ji sama waay la doom ji Amadou Sall tamit sama waay la xam la kon man bu doon sama sago lépp loo xam ne mën nañu ko def fii Touba si ndox mi nañ si xar seen tànk tubéy ñu dox loolu ba loolu mu sotti si jàmm ak salaam ndaxte loolu bu ko defee de Macky dina fi bàyyi boobu loo xam ne way lay doon saa nag mënuñoo bëgg saa yi nag mënuñoo ñàkk bañ a bëgg mais nag diggante moom boromam rek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Serigne Touba rek bu ko defee rek kon lépp loo xam ne yaakaar na ko rek yàlla da koy sotti loolu yaa ngi mais liggéey boo koy def boo ko deful ngi rek affaire day naat mais bu dëggaat fi ngi rek ngeen waaye lu mu demee nii ay jafe-jafe day dal te doo xam jafe-jafe lu mu demee fekk yow dañoo joobe ngi la mais kaddu ma nag du kaddu Macky Sall quoi mais dama koy ñaanal yàlla lu mu immigré ba gars yi kontaan waa Touba yëpp kontaan si loolu na dimbali waa Touba si ndox bi ñu am benn taux boo xam ne daanaka da koy sànni maanaam na sori dëkk bi léegi bu sori dëkk bi wàllum pompaay yeeg li ñu koy pompe yeeg jël yëpp pour ndoxum naan yeeg tamit mu jublu si ndax moom la fi yàlla teg Macky moom la ko fi yàlla teg
man de wax dëgg yàlla histoire maak moom xuloo maak moom histoire moom lan ma laaj si moom moo tax nga wax man ko lépp loo xam mën na ko monsieur le président sama nit nga rek comme keroog ba ma fekk kër Ablaye Wade sur Massar ko ji la mën na ko sa kaw sa kanam xam naa ne sa xol dara néew si fexe nga defante ak Ablaye Wade nii ak Karim Wade nii ak ay njabootam nga jublu si waa kër Serigne Touba yow nag mënoo bëgg Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam bëgg Serigne Touba ba pare di arrière la mënta nekk kon boog monsieur le président ne ko indil ndox mi rek mu leer waay monsieur le président totam ndéem o monsieur le président totam ndéem o si séeréer monsieur le président ci la xam foofi barki sañu ba kayaguñu ba tey ñu gis nga xamante ni moom moo di yére bi yaakaar naa nga bokk ci li nga xamante ni moom moo di sécurité bi il paraît que sori nga loolu ci sëñ bi man damaa def erreur ju rëy laa def fi mu toll xam nga tey boo gisee ma def sama wàllum sécurité bi dama ko def daaw ba station fils ànd ak même Père Mbengue maa ngi jaaree Père Mbengue bu baax ak lu ñu ak Père Dioubal yàlla yërëm leen xarit ak Père Mbengue station la bokk ak ñun Père Ibrahima ak Père Bamba Mboup ak benn grand bi ndax Ibrahima lii tam dafa defar abuli ak Bamba Mboup ànd seen waa fils ak ministre de l'emploi Dame Diop ak Souleymane Soumaré yaa ngi dégg ak Modou Fall ñoom ñoo créé un litre un métier maanaam dañoo créé benn station boo xam ne dañoo jël mbëri pour former leen formation garde rapprochée man ba ma defee formation waaw mais doo xool xam nga nag sama lan moom ma xaw a. non da nga koy waxaat rek dama ne c'est que xam nga. xam nga moo ko waaye mais formation. garde la. garde rapprochée kay su ma ko waxee nga war a doon coopération xam ne ni yaaw laminam day dër. yaa ngi dégg kon sama lan kon ca dër ba la. sa dër ba la na gars yi dawal coopération kon tey su dee ba gars yi état bi jël ma ñu boole ma si formation ba yàlla def ma am si sama diplôme kon loolu dama koy sant yàlla te ñoom bu leen neexoon mais yaawu jàll ni nit Ablaye Wade la amuñu ak moom affaire tamit carrément kon li ñuy def xaaj ak seen mais def ñu xaaj ak seen barke dem Mor Ndiaye ba gars yi def formation lu toll nii 80 litres esat amitié ba fu mu toll nii fan yi ñoom ñu war a seen diplôme joxoon ba am na yenn kilifa yoo xam ne jot nañu fa woon ñëw tey ba ma mbuub boobu dafa nekkoon Italie doon liggéey mu dem liggéey ba affaire mu réussir ñu ne xaaral ma bàyyi italien yi fu la ñëw Sénégal ibi fi métier bi mooy lan dafa def tout ba récupérer fi ay mbër di leen defar formation garde rapprochée léegi nag sa formation garde rapprochée boobu nag ba ma ko defee man yàlla def na sutura xam nga damaa teel daaw laa ko defoon ma am sama diplôme mu doon naa ko am daaw rek mu ñëw rek gàddu sama business ñëw wane wu may man doxee mu loolu ba ma ko defee daaw ba deen ma jël sama temps man mënoo tey nag foog ma génnee sama déguisement ñëw taxawaayu garde rapprochée waaye nag ñoom as ndaw borom document ak ñoom Mbacke Samb ak ministre de l'emploi Dame Diop ñoom Souleymane Soumaré ñoom ñu baax lañu ndaxte nit ki ku liggéey damay wax ñoo ngi liggéey te ñoom bu leen neexoon mais yaaw daal di si bokk te ko dama si mën dara nag koo xam yaa xam ko si Ablaye Wade kon maa ngi ñaanal yàlla ñoom seen liggéey yal na ko yàlla yokk te réussir ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wasallam monsieur le président Macky Sall man nag dama koy gën a yokk di ko ñaanal yàlla liggéeyam gën a yokk lépp loo xam ne mën na ko def Touba fii rek barke Seydina Mouhamed bu yeboo bu tëddee na ngelaw bu defee fi lu baax defal gars yi ndox fi dégage bi ndox wutal leen fi ay taux indi leen ay robinet pompe lépp falaaw dina am way boo xam ne ni que dina am way du Ablaye Wade am te maa ngi ñaan yàlla diggante moom ak Ablaye Wade ak Karim Wade yal na ko yàlla sotti ndax mën ngay gis ni wax dëgg sa man su ma xamee bëggoo Ablaye Wade am ak sax bu dee bëgg ko nag foo dee ma dee صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة